أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñuy topp fii ci seen bii di Wér-gu-Yaram TV ñu ci amal jotaayu wér-gu-yaram ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen ñuy topp di leen wax ni way leen di abonné wu ci seen bi te bu ngeen abonné woo ba pare ngeen laal tous notification boobu nga xam ni mooy waral vidéo bu dugg rek nga teel cee jot waaye tamit boo paree nga aimé vidéo bi waaye bul ko fàtte nag partager ak say mbokk yu bare partage bi nag lu ci am solo la ndax dina tax koo xam ni gisul woon seen bi moom dana ko gis lu fi duggati mu teel cee barkeelu comme yow waaye tamit njariñ bi nga ci am moom dana ko ci am ca sansa te ginnaaw yaatal moo ko tax a jóg ak dimbali doomu aadama yi kon kiy partage day yokk ndimbal boobu te àddina lépp ndimbalante la kon ngeen partager ko bu baax a baax te ku nekk rek li nga yéene sa bopp lool nga war a yéene sa mbokk jullit kon yow mi am say xarit am say mbokk boo jëlee vidéo bi danga ci abonné wu ci chaîne bi ba pare laal tous notification bi ngir yeneen vidéo yi ñëwaat waaye boo pare tamit nga jokk ko sa xarit ni ko abonné wul ci chaîne bi te di topp vidéo yi ndax nga jariñu ci soo paree tamit nga laal tous notification bi ngir vidéo yi bu ñëwatee nga mën cee teel a jotal sa bopp kooko tamit nga wax ko mu def ko noonu ci ay xaritam bu yàggee ñu bari dinañ koy jariñoo incha allah saa yu ne nag buñ demee ba ci mujjantal ga dinañ leen jox suñuy numéro waaye numéro boobu dars bi ñu jàngale ku ci am jafe-jafe pour nga laaj ko la kon nit ñi di ko bàyyi xel bu baax a baax ku ci am dara loo xam ne ni jaaxal na la ci nga leerlu ca kon bu ko defee tey nag ñu fas yéenee waxtaanee li nga xam ni moom mooy njariñ bi nga xamee ni xaal am na ko ci yaramu doomu aadama. xam nga doomu aadama day toog ba yàgg mu manqué ay ferñeent maanaam da ngay gis ni yaram bi day metti lu bari da ngay gis ni bu tëddee du nangoo yeewu day mel ni dañ koo bës ci lal bi yaram bi day diis gan wala mu jékki-jékki mu mel ni kanam gi daa diis nga xam ne bu dee wax day mel ni lex yi dafa wallu wala muy sentir ni moom tànk yi day mel ni luy ruux lu bari bu toogee lu yàgg day gaaw a nagam wala sax bal du yem ci nagam googu waaye bu ko sampee lu yàgg day gis ni tànk yi day commencé di néew yooyu yëpp nga gis ni ay xeeti manque vitamine la nga xam ne nit ki day manqué ay ferñeent ci yaramam wala ngay gis bu nawet jubsee ñii seen kanam yi dañuy galt nga jàpp ne dañoo ami saan xëy na mën nañoo ami saan waaye lu ci gën a bari nag ak manque doole lay doon manque deret wala nga manqué ay ferñeent ci sa yaram am ci ñoo xam ni moom lii seen jafe-jafe mooy bu naanee ndox rek da nga gis ni seen biir bi day fees dell ba dañuy mel ni kuy miir di bëgg a wàccu am na ñoo xam ne moom lekk moom duñ ko mën ndax fu mu toll seen biir bi day fees loolu lépp ay xeeti manque vitamine la mu am ñoo xam ni sangu sax bu yàgg mënuñu ko ndax bu ñu yoree njàmpi bi di boobu da nga gis seen ndox yi day sonn lool seen bëgg yi commencé metti duñ def sonn loolu tamit ay xeeti manque ferñeent la ci sa yaram maanaam diggante suux yi maanaam xam nga doomu aadama diggante fi suux yi day am ay yu fi war a dugg yoo xam ne su fa manqué rek day nit ki day am ab jafe-jafe boobu nag da koy andil ay mboolem yi ma wax nii mu am koo xam ne da ngay gis ni day gaaw a sonn lool buy dox dox bi da ciy gaaw a sonn day apart di palpati lu bari yooyu yëpp ay xeeti manque vitamine la day wane ni nit ki moom amul vitamine nga gis ni nit ki léeg-léeg day naan ndox mu doy naam mais bu gisee bu tuuree ndox day zone mu mel ni kon moom lim naan moo doyut déedéet lim naan doy na waaye ndox mi moo mënta jaar fa mu war a jaar ba egg fa mu war a egg ba nga xam ni
dina raxas li mu war a raxas ba yóbbu ko ca fa muy tuure ndox loolu mooy waral nag la fa nekk du bari bu ko defee mu produire ko bu ko defee ba tuure ndox mu xonq noonu wala mu sonn yooyu yëpp ay xeeti manque vitamine da koy def. nga gis ni koo xamee ni bu tëddee guddi yaram bi day tàng jër mel ni xal waaye bu yeewoo suba mu sedd guy kooku ba tey day wane ni siiñu néew doole la maanaam kii dafa manque vitamine loolu dina ko waral donte am na yeneen yu koy waral sax waaye bokk na ci liy wane ni nit ki dafa manque vitamine daal mooy loolu bokk na ci incha allah. nga gis ni kii moom xeeti jàngoro yi nekk ci biir maanaam virus yi ko dugg day yomb mu développé loolu lu mel ni ndoxum siti mi ci biiram nga gis ni day yomb a développé bu baax a baax. nga gis ni hémorroïde bi ko dal da ko yomba sonal yooyu yëpp day wane ni yaram bi amul doole waaw mais bu yaram bi amee doole dina jàmbaarloog feebar yooyu ba nim la war a sonale dëgg-dëgg du la sonale noonu kon yooyu ay xeeti manque vitamine la. su ko defee nag meññit bii di xaal boo koy faral di jëfandikoo soit nga koy jël di ko lekk maanaam ginnaaw boo lekkee ba pare wala boo xëyee suba teel boo ndekkee nga jël ko lekk ci lu xaw a kii daal waxuñu la nag nga lekk xaal bi yëpp waaye comme mën nga koo xar ay xar daggaat ko même xar boobu noonu bu mag bi boo ko xaree ci digg bi mën nga koo xaraat xar bi nag da nga koy xaraat après nga daggaat ko ci digg bi loolu xanaa di nga ko war a mën a jëfandikoo wala boo ko xaraatee sax war nga kaa mën a lekk. loolu boo koy fa def par suba wala boo añee ba pare ci suur bi daal nga fexe ba am ko ci te di ko bari loo koy def loolu dana dimbali sa yaram bi ba nga xam ni loo tuuti looy niroog ku ndaw du la yàqal dara ci sa dund di nga am force waaye di nga am doole lépp loo bëgg a def nga def ko incha allah. dina waral tamit heure bi nga bëgg a jug ngay jug waaye heure boo bëggul jug doo jug te booy jug tamit da ngay jug tranquillement doo gis sa yaram du la forcer ci dara yaram bi du la imposer yow yaay mujj di imposer yaram bi moom li muy def ndax bu boobaa da ngay moomaat li nga xam ni moom mooy sa bopp mën a contrôler sa bopp bu baax a baax li nga bëgg a dox tamit di nga ko dox te aussi doo ci sonn te aussi tamit di nga mën a téye sa bopp bu baax a baax ba yenn gaaw a aalu yi nga xam ni nit dina gaaw a aalu léeg-léeg ñu naan ki daan naqar déedéet léeg-léeg day manque vitamine da koy def manque vitamine day waral ak naqar deret nit ki di gaaw a aalu gaaw mer waaw nga xam ne bu meree du mën a téye boppam da ngay gis day mel ni kuy lox di noy fort xol bi di tuf xeet boobu loolu day wane ni nit ki ba tey dafa manqué vitamine kon loolu nay faral di jëfandikoo meññit bi di xaal am na ay ferñeent yoo xam ne bu dugg dafa baax lool ci yaram waaye xaal nag boo koy lekk doom boobu ci biir baax na waaye nga dindi ko mën nga kaa dindi après nga lekk ñam bi saf na suukar aussi daf lay dooli ndox bu baax a baax xaal dafa bari ndox lool ndox bi dafa am solo meññit bi dafa am ay vitamine am ay ferñeent aussi ndox bi dafa am solo lool ci yaramu doomu aadama kon nit ki war na koy jëfandikoo aussi tamit mën na jël xaal bi mu wowal ko mu def ko ndox mu fexe ba def ko ndox mu def ko jus mu ci naan mu denc ko ci frigo bu xëyee mu naan ci kaas wala bu ngoonee mu naan ci kaas wala bu añee pare ça dépend mu def ko ab jus daal. kon loolu dina nekk lu am solo lool ci yaramu doomu aadama bi kon mbokk yi lii la ñuy waxoon dinañ leen ko andil ci xaal xam naa beneen yoon mën nañ cee gën a yaatalaat wala boog sax koo xamee ni am nga yeneen yoo ci bëgg a laaj mën nga ñoo jokk ci numéro bii di feeñ ci mujjantal gi mu ngi nekk 78 306 73 52 maanaam da ngay def 7 ak 8 muy 78 nga def 306 306 73 73 5 ak 2 52 7 8 3 0 6 7 3 5 2 aywa numéro baa ngi noonu kon ngeen jokkuñu foofu mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen masaw di leen baalu xaq ci julli bi te di leen baal xaq di ñaan suñu borom mu boole ñu di jéggal li ñu ko jaamu ci koor gi yal na yàlla nangul ñu ko li nga xam ni nag rëcc nañu yal na yàlla jéggal ñu ko aqulu bi qawli hadha wastaghfirullahu li wa lakum wa lisaa'iril muslimin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh